alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. qala tabaraka wa taala atiu allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran topp leen yàlla topp leen yonent bi ngeen topp ñi yor seen mbir àdduna yi. yàlla subhanahu wa taala moo mu santaane loolu nag mu ni fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli. su ngeen demee bu uteeg ñoom ngeen delluwaat ci yàlla ak yonent bi. ñoom nag gouvernement bi ñoo teg seeni charte ci feebar bi nga xamante ne moom moo am. nattu la bu ñu yàlla subhanahu wa taala teg ci kaw nattu bi yàlla subhanahu wa taala teg ñu ko muy mbas mi muy coronavirus. corona bi yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko teg waaye nag nañu sàmmoon teg charte yi. charte yi mooy man Oustaz Alioune Fall maa ngi liggéey mais maa ngi sàmmoon teg charte yi nga xamante ni moom la gouvernement bi joxe. gouvernement bi charte yi mu joxe mooy gis ngeen ni ñu koy wane ci image yi. yegg si nga dañ lay xool sa température bi su fekkee weesu na 18 yokk toll na ba 18 yow sa température am nga droit ñu déclarer la nga dem kër docteur ñu xool la. mooy moom la ñuy xoolee dañ ko commandé ba Chine indi ko pour moytul nit ñi lor ndax bëri na doomu aadama yam te ni yaa ngi dem ci ñoom di faju ji waaye soo moytul da nga fay jëlee jàngoro te fi ngay dem di faju da nga faa war a ñëw jële fa wér waaye waroo fa jëlee jàngoro. lii dañ ko commandé ba Chine indi ko pour xool soo ñëwee dañ koy teg sa jë à distance su fekkee sa température bi normal na nga daa di ñëw raxasu. gis nga raxasu bi nii lay demee gel bi moo nekk noonu bi mooy liquide bi mooy saabu bi nga bës mu génn nga raxas sa loxo yi ba mu set ba nga xamante ni yàgg nga ci presque genn wàllu waxtu micro yëpp dañ na. soo noppee nag après nga bës sa tànk dañuy bañ sa loxo laalaat tëjukaay bi robinet yi moo tax dañuy bañ micro bi nga bës sa tànk. soo bësee sa tànk rek da ngay gis ni ndox mi day génn saa yi boo bësee sa tànk ndox mi day génn nga xamante ni yow kon yow léegi sa loxo laalaatul sa loxo set nay def. gis nga kon lii lañuy digle pour cet gi. premièrement soo ñëwee it dañ lay xool ndax am nga masque. su fekkee solo masque ki ci buntu bi am na ay masque dala koy may gratuitement. su fekkee takkoo masque ndax am ñoom te ni dañoo sàggan ci seen sàggan googu am nañ ay masque yu bari yu ñu teg gratuitement pour comme te ni dafa fàtte masque am wala indiwul masque am wala dem na ba ci yoon bi masque am gàllankoor dañ koy may masque gratuitement. su paree ñu jox ko lave-mains bi mooy alcool bi mu raxas ci loxoom. léegi kon kii charte yi nguur gi joxe ma nga ci. clients yi tamit ku nekk distance ngay am ak sa morom lu yam la ñuy jël jëluñu nombre bu bari tuuti nit la ñuy jël pour sàmmanteeg distance yi. si rendez-vous it lay doon ku amul rendez-vous waroo ñëw ma wax leen ko yéen ñëpp ku woo bañ ñi la jour tel ñëwal loolu ngay ñëw. yi indi contact yi yëpp te mu laajoon faj bi yooyu yëpp arrêté nañ ko ba feebar bi jeex. feebar bi nag dégg nañ ku nekk ne na mën na koo faj man moom mënaguma koo faj xamaguma sax la ca xew ci biir ba naan mën naa ko faj kooku moom na ci ñëpp xam ku mu dalit demal kër docteur moom moo ko waxee. ñaan ya ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaxe ci bu épidémie amee na ngeen ko jël ñun ñaan yooyu la ñuy jëfandikoo. kon lii lañ leen di wax man Oustaz Alioune Fall yéen ñii di ma seetaan fii ci chaîne YouTube bii nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Fall TV. moo tax incha allah ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ñu leen di wax ni leen lii mooy suñuy charte. ku fi ñëw nag ci charte yi lañ la teg ku fi jóge it charte yi ngay gis. kon ngir rek bëgg seenu kaaraange ak sunu kaaraange comme ni ko nguur gi waxee ndax yàlla moo ni topp leen yàlla topp yonent bi topp ñu yor seeni mbiru àdduna moo tax nguur gi am sañ-sañu tëj jàkka yi
am sañ-sañu tëj jumaa ji ndax ragal nañ feebar di wàll ci kaw suuf ñu ni ci islaam la jóge ragal nañ feebar di lor nit ci kaw suuf ñu ni ci sababu islaam la jóge kon islaam du nangu luy lor nit ndegam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku lekk laaj rek bul jege suñuy jàkk ndax bañ nga lor nit ñi ci biir jàkka ji ndax xet gu bon kon yow mi nga xamante ni yaa yor feebar buy wàlle bul jege jàkka yi bul toog fenn bokk na ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li mu wax lépp yàgg na nee na bu épidémie amee na ngeen tëj frontières yi bu kenn dugg bu kenn génn loolu na ñu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di raxas seeni loxo ñu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn rek nee na su xaj maree sa ndab mu ne xaj gémminam dafa am micro na nga ko raxas juróom-ñaari yoon bu njëkk bi ànd ak suuf bi ko scientifique yi di gëstu waa ji dafa jël jox xaj ndab xaj bi mar ci ndab bi naan mu xool gis ay microbe fekk na avant xaj bi di naan xooloon na gisul microbe xaj bi naan mu gis ay microbe bi xaj bi naanee ba pare mu gis microbe mu raxas ko ak njàmpeeg saabu xoolaat fekkaat ci microbe bi mu joxaat xaj bi beneen ndab xaj bi maraat ndab boobu mu xoolaat gis microbe bi jël juróom-ñaari yoon ndox raxas ko microbe bi wàññee ko mais des na mu jëlaat beneen ndab xool gisu ci microbe jox xaj bi mar bi xaj bi maree ndab li ba pare mu xool gis microbe bi mu raxas ko juróom-ñaari yoon bu njëkk bi ànd ak suuf mooy li yonent bi naan ulaahunna bi turaab bi mu ko defee si la microbe bi deñ kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu jàngale mooy dëgg te moo dëppoog lii ci feebar bi am ni mu doon teree joxante loxo yi ni mu doon teree toogaayu mbedd yi yonent bi tere woon toogaayu mbedd kon bu ñëpp toppoon islaam tey jii toogaayu mbedd couvre-feu du am sens couvre-feu bu ñëpp toppoon njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam couvre-feu tey du am sens waaye nit ñi uuteeg njàngale yonent bi salaatu wasalaam toogaay mbedd boobu yonent bi tere woon maa ngi leen di tere toogaay mbedd mu ni waaye na ngeen jox mbedd ak xam mooy ngeen dindi mu ni lépp luy lor ci mbedd te liy lor ci mbedd mooy feebar bi fi nekk feebar boobu nag ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu muccal ci bépp mboolee mi doomu aadama rawatina képp kuy jullit rawatina képp ku nekk Sénégal rawatina képp ku nga xamante ni it yaa ngi ñëw ci man mii di jëflanteeg man ci wàllu faj rawatina it képp ku nga xamante ni sama soppe nga fii ci bërëb bi lañ nekk muy bërëbu Oustaz Alioune Fall di Fagaru ak Faju wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu